asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan KHASS TV sëñ bi maa lay ziar de. ah maa ngi nii de. yow di gëtt na. namoon naa la. barki seet naam namoon naa la. waaw foo demoon. ah. yaa ma jox xaalis ne ma demal Mbuur tëdd noppale ko. fa laa demoon. suñu man lay nuyu di la ziar. yaa may da ngaa sonn demal noppale ko ji. waaw ma dem def fi kat. mais bëri ngay soppe temps yi nag. temps yi moom jaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu nuyu di sant yàlla di julli ci jaw. tey looy sango. yaa ma ko jox. non non tey. ku ma woo ana jaw démb xaaju guddi dafa am benn góor gu ne Angleterre maa ngi koy nuyu au passage pour mu xam ne nuyoo àgg na. nee na ma nuyul ma jaw. nee na moom daf laa bëgg. kon nag góor gi. nuyu bi àgg na xam naa ne nag léegi góor gi invité la Angleterre ni ma déggee mu waxee. macha allah waaw. yow deuxièmement ñu sant yàlla julli ci di ñaan ci réew mi yàlla def fi jàmm. le 30 yàlla def fi jàmm. dëgg wax naa la fii ni la. suul ker du ko teree. feeñ ok jaw. nga sob nag te yaa ngi ma dugal fu sori. acca waxala sa bopp. xam naa moom gars yi dañ may woo jaw bàyyi sa mbir nga dugal si mbiru làmb yow may dama jàmm laa wax sëñ bi. teel combat bi. Reug Reug Bombardier. bëgg naa nga am loo ma si sànni daal ak noo gisee combat bi mbiru gàllaaje gi yooyu ak Reug Reug confiance bi nga xam ne da koo àndal Bombardier moom na tekk rek comme ni ñu ko xamee woon suñ jógee si loolu ñu ñëw si diggante Boy Niang ak Modou Lo daa mel ni affaire bi daa changé de bisimilah. xam nga jigéen moo ëpp léegi mooy problème kii waaye jaw lamb mag ak xale. lamb gàllaaj ak sarax la tey. tey waaw maa la wax li xanaa saraxu biir géew la. waaw lamb ji. gàllaaj la ak sarax te ki fiitewoo sarax moom ndam li te del xool. ku fiitewoo sarax yaa moom ndam. del xool. maanaam mën na nekk saraxu biir géew wala sarax avant l'islam. lamb ji saraxoo koy génne. billaahi lazi laa ilaaha illa huwa maa la ko wax du mystique. il faut gars yi yeewu. léegi dafa mel ni léegi sarax sax mu ngi dem ba léegi day dominer mystique bi ba nga xam. mais mystique. tey. waaw. jaw li ma lay jox nga takk ko muy nomba. waaw mën naa la ko jox nga sangoo ko du feeñ. lapataaki sax gars yi dañ koy diwoo ci loxo. léegi loolu mu yor tooke waaw bien sûr. bu la neexee bu ko takk. mais soo ko xasee dugg ci loxo c'est fini. c'est fini. mais est-ce que day nekk si yow. bien sûr parce que lapataaki pour lan la pour loxo bi la. boo ko dóoree mu yëg ko. lu mel noonu la n'est-ce pas. parce que dafa am yenn ci mbir yoo xam ni. day représenter loolu. xaatim boobu boo ko takkee léegi boo dóoree dafay mel ni tey loxo maanaam sa doolee bopp am na yeneen loxo yu ci bokk moo tax bu dalee rek nit ki day wàcc. deuxièmement sarax wax naa la fii ni la fanaaneel jat ba bët set fanaanee takk nit ki ba bët set fanaanee koo suuf ba bët set est-ce que yaa ngi may dégg mu def sarax toj yooyu yépp nga defoon. mooy tànk. sarax mooy tax nit taxaw. sarax mooy bâtiment. bien sûr jaw li mën a yëkkati sa rawaxaan li mën a leeral sa bàmmeel jaw li la mën a tey par exemple jaw ngi jiitu lii mu dem ca xanaa xaw a dëddale li muy tàng kii def sarax rek la dëddale dul jàpp jaw dëddale yaa beaucoup de façon dëddale jëkkër ak jabar du ñu bëggante ba du ñu xoolante dëddalante baay ak doom dëddalante nit ak patron ba muy liggéeyal waa jaw est-ce que xam nga ne am léegi xam ban dëddale la li ñu xewal dëddale nit ki ak njàngam te ci wujj yi lay continuer déedéet du bëggati jàng pour te dire pour mu dem école buy jubal école di jàdd géej wala muy jàdd bërëb sàngam te départ bi lu ñu lay wax xel mi dafa neexoon lool mais dañ koy dëddaleeg loolu ba ci nit a ngi nekk ci métier fort ci loolu dañ koy dëddaleeg moom léegi bu ñu la dëddaleeg moom xam nga léegi lu mu lay dugal naan sàngara waaw ak dem tuxi safaan rek la lay jëme moo tax ñiy dëddale nañ xaraat biir bàmmeel jaw des fois nga gis ñu dëddale jigéen wala góor gi dëddale bi da koy jàpp ba mu dem di naani sàngara wala muy dem defee safante du ko tey mooy ki jigéen bi bàyyi ji góor gi àndatul ak sagom dem di naani xam nga di kooku tayatu ko parce que problème bi mooy li nga ko bàyyiloo fam ko toll moom moo ko xam moo tax nit ñi nañ yeewu te xam ni ñi koy defit duñ ci am mujj kon lillaahi wa rasuuli ñu ngi koy def
nañuy bàyyi seen xel bu baax moo tax sëy yi moment bii na ko nit ñi gën a ñàkk te bàyyi seen xel. maanaam sëy nañ ko ñàkk. bien sûr te bàyyi seen xel. dafa man damay am benn problème boo xam ne. waaw dañ may woo di ma sonal. waaw sama sarax la sama lii nee naa leen numéro Abdoulaye Diop Khass mu ngi nii affiché wu nii woo leen ko. xam nga waaye sëñ yow sëñ bi la mais Diaw lii laa war a suuli jàpp nañ kenn Diaw Abdoulaye Diop Khass amul numéro Tigo Abdoulaye Diop Khass amul numéro Tigo Facebook aw ñi nekk Facebook bi di joxe numéro Tigo bi aw ma ko. waaw mais des na keneen ñu ngi koy wër ba tey am na femme bu jógee Gambie daanaka da ko ndóoroon dóor femme bi fii la jëmaat na nit ñi bàyyi xel loolu deuxièmement Diaw waaye làmb le 1er janvier bis boobu na ñëpp tey wallahi barke yonent bi daa mel ni ba ngaa ci daa changé. na ñëpp tey. xam nga suñu dernière émission da nga ne làmb ji làmb sarax la. waaw daa mel ni laa dégg nag. non. na ñëpp tey. xam naa ni daal. boor bee. dëgg dul mën a wax waaye daal mën naa laa giiñal ci alxuraan. yéeme na nag léegi. surprise bu mag a mag dina am jël bu doy waar sax yàlla mu ñu tiim buñ foogul. nit mën na koo daanoo. est-ce que du mel ni jëllu Balla Gaye li mu daane woon Modou Lo. non. loolu du ñëw si kii. non en tout cas tànk yu jaxasoon mën na cee am. arbitre ni pour kenn la jëli tànk càmmoñ ba. ay waa Diaw bindal. waaw jeex na léegi bàyyi naa waaye xam naa ne daal kéemaana mais làmb la nag boo xam ni mara day tali bien sûr bu baax a baax parce que buñ dee gàllaaj Diaw mais course day ànd ak sarax mais Diaw lan mooy xalwa yëpp tey booy dugg xalwa rey la non xam nga li ma lay dimbalee non xam nga li ma lay dimbalee xam nga benn waaye dafa toog fii wax ma ni par exemple dafa tëdd gént ñu teg ko benn siège mu toog ñu wekkal ko benn affaire bu xonk teg yàpp ni ko lekkal muy ay nitu guddi Diaw wax naa la fi ni la boo tëddee guddi nga gént luy onk ci sa biir néeg jugal te xam ni nitu guddi la ñaareel mooy boo tëddee guddi sentir lu mel ni takkandeer yaa ngi koy gis nitu guddi la mus mu ñuul kuk foo ko gisee guddi bàyyil xel nee naa la bu dee yeneen dëkk ya golob guddi fu ñu ko jàppee xëcc genn ga mu doon musóor te jamono bii fiir nañu ñu bëri yóbbu leen barsàq Diaw ñu bëri tey ci seen biiru yaay la leen nitu guddi moomee ba ñu bu liir bi di juddu indi indaale bakken Yaya Jammeh nee naa la at mi nga xam ne dafa nekkoon Banjul liir yi di dee lan moo ko sauvé woon ba mu defee ay garab def ci hôpital ni ku fi nangamte boobu la liir gëj a dee nekk nitu guddi yee nekkoon ci biir hôpital nekk ay médecin ne nit ñi bàyyiwaat seen xel nañu nangoo wex xat xam nga li wex xatam waxoon naa ko fii doomu buy bu ñu màcc ba xamatoo borom nga for ko yaa ngi dégg xoolal limon nga toj ko génne doom ya am ca ñett doo teg ca laaj est-ce que yaa may dégg boo ca tegee laaj Diaw teg ci benn doomu kaaneeg poobar da ngay wex xat nga def ko ci perkal takk ko ku la seex yàppi la déedéet sangoo ko xool boo ko sangoo te yaram bi teppeeku de mais waaw bien sûr dégg nga Diaw kon le premier làmb la Diaw kurus xam nga da ngay dugal nit xalwa di foncer yor turu yàlla ba di xëcc xoolal ba ñu war la ki léppam tàkk na mais sarax bi rek lay def léegi lu waral loolu kon léppam baax na mais foog mu def sarax bi bien sûr Diaw bu nit de génnee àdduna nag boobu ñuy rey am na ñu ko jàppee sarax pourtant xam nga kon sarax lu am importance la léegi nit ki lan muy dëgg-dëggi saraxam xam nga sarax nu ki koy def ak ki ko doon def nu mu melam kii taxaw ak ñaari tànk kii di taxaw ak benn tànk kii taxaw ak benn tànk ngelaw lu ko romb mën na koo daaneel mais ki taxaw ñaari tànk mu ëpp mucc mooy kii def sarax te ànd ak moom Diaw gis nga man nee naa la yéemu ma ku mën a fas yéem ma xam nga kan laa yéem ku xam sarax lépp loo def ci kaw suuf da lay bàyyi ba nga def lépp ba pare mu dindi lépp ci sarax kon nag
ay gerte ay dugub ak ay ñam bi. gerte waaw xam nga ñam bi. sarax la. xam nga wax naa la fii xaal. xaaral dama lay tojal ci xaal. xam nga dama la wax xaal fii ni la. jaw boo ko génnee sarax nga dagg ko dara gënu ko. xaal bi lan la woon doom. nga dagg ko xar ko. xaal boo ko xaree nu muy def. waaw loolu mooy ubbeeku bi gën a gaaw. waaw parce que xale day ànd ak rawxaan. rawxaan saraxam li ci ëpp xale yu amul bàkkaar la ciy soxla. moo tax mag ñi xale rek lañ daan jox sarax. waaw parce que ku amul bàkkaar la rawaan gën a soxla que saraxam yaa ngi dégg. kon loolu lu am importance la. ñaam bi yaa ko waxal sa bopp xam nga ñaam bi nooy def da nga koy ji boo ko jiyee reeni fi muy nekk. waaw mbir la mu doy war. mais am na yoo xam ne nag doo ko mën a leer ci kaw dafa tijji dafa compliqué. waaw. est-ce que duñu am benn laaj bu ñu programme ku dugg mu joxe ay kii nga jox ko saraxam. bien sûr loolu dañ koy def. mardi bu ñu liggéey ba wàcc. ñu am temps. guddi ñu def ko incha allah mais jaw numéro xaas 77 470 44 54. 78 181 67 18 yooyu mooy numéro xaas waaw yooyu waaw dimbali leen ma aw ma numéro Tigo aw ma numéro Orange wasalaamualeykum wa rahmatullah.